شيخ مصطفى والمصطفى ورث الخديم بسره وبحلمه وبعلمه دوم دباي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen sant ci taxawaay bi waaye dama bëgg bala nu dugg ci wax ji ku ne ci noon jàng fukki xulwa laahu ak benn nu yéene ko Alaaji Jàlla Jaw ak mboolem ñu ko jiitu foofu la ci na ku ne jàng fukki xulwa ak benn yéene ko Alaaji Jàlla Jaw. waaw bu ngeen gisee ma def loolu day koo xam ni kii dama fekke liggéeyam xam itam li mu liggéeyal sëñ Moodu xam fa mu féete woon sëñ Moodu fekke ko bee nu jéggubal ko boromam kooku mën ngaa wax ci moom ndax Alaaji Jàlla Jaw bis wax naa leen ko kere ca rob ba bis ba nu jëkkee daje fàttewuma ko bis ba nu jëkkee daje ma jëkkoo gis ci kaw suuf fàttewuma ko maa ngi ñu ngi ma yónni Kër Usmaan mu jóge ma génn bay toll fii ci kër Baay Moor Jëmb kàddu googu fi laa jëkk a dajeek Alaaji Jàlla Jaw mu yónni ko tubaakan boobu ñëwagul tubaakan bis boobu ak tey laa yemale moo xam naa ko keroog de ko defee kooku man xam naa lu mu fi liggéey moo tax ma joxe ci nii ma ci joxe liggéeyal na sëñ Moodu ba sëñ Moodu gërëm ko dégg ngeen kere ca rob ba leetal ba ko sëñ Moodu bind nee na ko murid saadex nga te xam ngeen sëñ Moodu du waxantu xam na sëñ Moodu xam na li ko Alaaji Jàlla Jaw defal lépp xam na wet gi nga xam ni gii bu fekkee ne du Alaaji Jàlla Jaw kon ay jafe-jafe ñu bari dina ci am waaye yàlla dogal na moom yàlla indil ko Alaaji Jàlla Jaw mu taxawu ci kër gii di liggéey ba yàlla moom ko mën naa ci bu dul kon ak xataay bi kon dinaa leen ci wax lu bare waaye xataay bi laaju ko kon nag nu yem foofu ci mbir moom bu loolu jàllee noo ngi leen di sant te di leen fàttali ndax xam ngeen ni bis bu ne dama leen di wax ni lu ngeen di defate rek ba julli jot rek na ngeen bàyyi loola daal di julli ndax julli mooy li nga xam moo jiitu ci lépp lu nit di defal lislaam julli moo ci jiitu julli waxtu yu juróom ndax yonent bi dafa wax ne assalaatu imaadu diini julli mooy kenn yi téye diine mbaar mi nu toog tey li ko téye mooy kenn yii waaye boo ko doon dindi rek mbaar mi di yàgg soo noonu la julli waxtu yu juróom demee ci diine moo tax ma di leen ko soññ bi ma déggee itam bi nga xam ne waxtu wi jot na te ma dégg ngeen noot ma ngeen xeraw ba mu wër na da ngeen di julli bëgg naa ci lool ndax xam naa ni lii ngeen di def dina am njariñ ndax yonent bi dafa wax ne man taraka salaata faqad habita amaluhu ku bàyyi julli waxtu juróom li nga doon jëf ci lu baax day yàqu loolu laa leen di bañal bis bu ne ndax noo bokk ku nu yaakaar Sëriñ Moodu Kan ngeen yaakaar noonu la moo tax nu yéene leen lu nu yéene suñu bopp ba nga xam lu na xam ci lu leen di jariñ dañ leen koy bëgg a wax ndax ngeen jariñu moo tax nuy fàttali loolu bis bu ne
ndax Serigne Touba kat da cay jàngale moom keroog wax naa ko ci siin sax Serigne Touba nit da koy sàkketal Serigne Touba jóge ca kër ga di dem ci jàkka ja romb ko mu nekk ca sàkkete mu dellu si fekk ko muy sàkket mu xam ni kii julliwul mu daal di ñëw ni ko waaw fi bi na fiy jaar fu ngeen toll woon mu ni ko xanaa fii mu ni dindi lépp teppi lépp mu teppi lépp ndax wone ni julli moo jiitu lépp liggéeyal Sëriñ Tuubaa li muy rëy lépp jullee koy fondement boo gee liggéey bi kii da ngay julli waxtu juróom su ko defee ndax li muy liggéey nii def nii fii ne li muy def nii naafila la ndolleen la ndax julli dafa tuuti lool waxtu juróom dafa tuuti lool moo tax yàlla defal nu ay naafila yu dul jeex nag naafila du jeex noo ngi tey fii mu ne di màggal koo xam ni kii nit ku màgg ci lislaam la mu di Sëriñ Moodu Moustapha noo ngi koy màggal tey loolu naafila la waaye naafila googu boo xamee ni dangaa bàyyi julli gi dañ koy bëgg a yàq lool laa leen yéenewu ndax jàng yi tubaarkàlla neex na lool bir naa ci lool ndax man ko xam jàngalaa na fii nga may gis nii waaw ndax ab jàngkat laa bu ma leen ko waxee dina leen jaaxal waaye ab jàngkat laa fi ne ndax xasida ci laa tàmbalee bind xasida ak jàng xasida maa leen ci jiitu foofu moo tax xam naa jàng yu neex lool tabaarkàlla jàng yi tabaarkàlla neex na lool sama xol sedd na ci lool waaye bi ma gën a seddeeti moo di bi ma déggee waxtu wi jot ngeen ni xeram mu wóor ma ne da ngeen di julli ma ne alhamdulillah ñi daal li ma leen di déggal ñu ngi koy jàpp waaw kon nag bu ko defee saa yi leen di liggéeyati rek bee waxtu julli jot rek ñu ngeen daal di bàyyi lu ngeen doon def daal di julli bu ko defee li ngeen di def lépp dañu koy nangu waaye bu ko defee di ngeen mucc ci li yonent baax ni man taraka salaata faqad habita amaluhu ku bàyyi julli waxtu juróom li ngay julli li ngay def leneen lu baax day yàqu waaye yoon wi dafa nekk yoon woo xam ne fii itam dinaa leen fàttali loo xam ne itam loolu itam mën naa xamal nit ñi ndax yoon wi dafa am li ay majsuub bi nga xam ne yi kenn du leen def royukaay dafa teel a am ci yoonu sëriñ bi mooy ay nit lañ yoo xam ni dañoo yegg ci yàlla ndax Sëriñ Tuubaa da doon yeggale nit ñi yàlla ci lu yomb bu ko defee dafa amoon ay majsuub yoo xam ni kenn waru leen a roy du ñuy julli ci saayit doo leen gisee ne danga naa du julli ñooñu mën nañoo réeral koo xam ni kii xamula loolu ndax dëgg leen di roy ca fekk na waroo leen a roy ndax bokkuñu ak kii bokkuñu mbir dama leen koy misaal jamono bi ne ci nit koo xam ni kii mësulaa xam Ndakaaru walla feneen ñu xëy jàppale sànni ci réew moomu dangay defe ni réew moomu amul aw yoon ndax jaaroo ci yoon wa mooy majaasib yi nga xam dañoo feeñ ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi du ñu julli ñooñu kenn du leen roy ndax bokkuñu àtte nit ñoo xam dañoo yegg ci yàlla ci yeggeen woo xam ni yoon wañ war a jaar jaaruñu ca ndax Sëriñ Tuubaa da leen yeggale ci yàlla ci dooleem te loolu waa tasawuf dañuy wax ni bu dalee nit ki day màndi dootu xam li muy def dootu xam julli day weddi sax sariya la ñu wax day weddi sariya moom nit koo xam ni kii foofu nga jaar ba maanaam noonu nga yegg ci yàlla xam nga ki nga xam ni yegg maanaam gëlëm na ba weddi sariya kooku dootu royukaay te loolu dafa aman ci yoon ndax sëriñ bi ngay àndal nii xam nga li indi ak murit mooy loolu nit ku bëgg a yegg ci yàlla moo indi muridullaay mooy ku bëgg a yegg ci yàlla léegi nag sëriñ bi moom sëriñ si ku ne ak sa doole na ngay yeggale say taalibe ci yàlla
am na ñoo xam ni da ngay ànd ak ñoom ay at ñu di la jubbanti di la jaarale fii di xool ci nga xam ni moo lay yàqal sa yegg ci yàlla ñu di ko jubbanti ndànk-ndànk ba nga xam ni sell gi war ci yow def nga ko bu ko defee nga daal di yegg ci yàlla ndax li nga xam ne moo gàllankoor nit ñi li tax yëgguñu ci seen borom moo di sugg yi nga xam ne moo nekk ci yéen xol maanaam ay ayib yi nga xam ni doomu aadama dañu koy am loolu moo tax nit ñi yëgguñu ci seen borom waaye bu ayib yooyu dañan rek sa digg ak yàlla dootu fi nekk loolu nag sëriñ si dañ cee wuute ndax ñi ku nekk sa doole am na ñoo xam ne ñi dangay ànd ak ñoom ñu di la jubbanti ndànk-ndànk di dindi ak rëy ci yow nangam lu ak yu mel noonu di ko dindi ndànk-ndànk bi nga xam da nga yegg ci nit koo xam ni kii ku sell nga ba nga xam mën ngaa yegg ci péeyu yàlla bi ndax péeyu yàlla bi dafa sell ku sellul doo fa mën a dugg bu ko defee nga yegg ci yàlla waaye bu fekkee ni ku mel ni sëriñ bi la nag moom dooleem dafa nekk doole joo xam ne ji dangaa mën a ñëw fi moom tey jii rek mu daal di raxas sa xol ba nga xam ni lépp benn ayib dootu ci nekk bu ko defee da ngay daal di yegg ci yàlla bu ko defee nag loolu da lay nekk mbett ci yow mbett mu rëy lay doon ci yow moo xam ne da lay wël da lay jaxase bu ko defee moo indi maj soob yi ngeen doon di ci yoon wi ndax xam ngeen ci jamonoy sëriñ bi bari woon na maj soob lool nga gis nit koo xam ni kii day yéeg ci garab daal di xawe ca kaw ñu jéeri fi suuf xam ngeen loolu kenn xamul lu mu doon te loolu xanaa lii ngeen di def rek mbir la moo xam ne nii lu yéeme la te taalibe sëriñ bi ñooy def loolu ca jamonoom da ngay gis koo xam ne day yéeg ci garab xawe ca kaw garab ga ni jéeri fi suuf te bu jógee daal du ko jot nga gis murit boo xam ne bii day root ba yàgg baag bi tàbbi mu daal di déeru ci biir teen bi ngir di jëri baag bi xam ngeen loolu kii man la yu nit ñi dañu koo miin rek waaye lu doy waar la ñooñu ñooy majaasib yi ñi nga xam ne ñii na kenn mënu leen a roy bu ko defee loolu xàmmee ko day baax nun ñi nga xam ne yégguñu ci martaba boobu nga xam ne ay nit lañu dara jotunu nu bañ a roy maj soob yooyu te bu ko defee loolu doy naa jàpp ko defee loolu ngeen góorgóorlu ci baax a baax di ko def sonn ci loolu nag maa ngi ci sant bu baax a baax ndax tey jii déglu naa leen damay déglu jàng yi bu baax a baax jàng yi ni ma leen ko waxee woon rek jàng yu neex la tabarakàlla xam naa bu ma yoroon jëli sax dinaa war a daanu xanaa waaye neex na lool tabarakàlla waaye bi ma déggee waxtu wi jot rek ngeen ne xaram ma ne sama gaañu de alhamdulilah li ma leen di wax de ñu ngi ciy góorgóorlu xam naa ne dañuy julli moo tax ngeen ni tekk bi yàgg ba mu yàgg ngeen ñëwati daal di ma ne alhamdulilah ndax saytaane yàlla danoo boole moom mooy di ñu yàqal bu ko defee nag dafa maanaam xam naa waxtaan wi duñu ko ñimee ndax man sëñ Modou laa xam te yéen daa mel ni bu ñu tuddee sëñ Modou rek ngeen du bëgg daal di jaxasoo moo tax ñi ma cee xoos nag ndax bëgguma waxtaan waaw moo tax bëgguma cee dugg waaw